waaw wax nga ko léegi de Ceddo Murid Sadiq ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Fallou Tine moom dañuy am contentement di ko di jàkkaarloo ak moom ndax wax dëgg yàlla suñu wërale bu baax la. di dalal ki nga xamante ne aussi moom mooy Serigne Moustapha Kaye waaye laataa loolu daf dajale accident la accident bu amee nag da nga ciy daal di pëtëxlu daal di ci waxaale sa soxla du dëgg HBK mënul ñëw ba dem. waxal te bu ko jàll baat rek maa ngi fi. bu kenn jàll kenn baat. non. Pape Sidi maa ngi fi. waaw. man xam nga ragaluma la yow. man xam nga faalewu la. d'accord père Bekaay nag sama père la. ok père man nuyu naa la. ma faali kumba ndaawa tax ba balaa dégg. tax ba ñaar taag. waaw. Serigne Mbaye. Serigne Mbaye. fay naa waaw waxaatal Serigne Mbaye. waaw. yaa ko wax sànq. mais nuyuwaat nañ la. Serigne Mbaye doomu Mbaye. ñaaw. te d'accord man la bii si ngóone doomu Père Gaston. ayca bisimilah. ayca Père gis nañ li nga xamante ne moom mooy fan yii yëpp actualité bi ni muy doxee waxtaante bi nag Père daw yaa ciy fës yaa ci pee. sa diggante ak Père Gaston. damay sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi. di gërëm képp kuy sénégalais. képp kuy sénégalais je suis fier d'être sénégalais et puis je suis fier des sénégalais. ay nit ñu baax ay nit ñu ma bëgg di ma ko won saa su ne ba pare ma wiññeeku di leen jéggul ci weeru koor la ñu ne muy weer woo xam ne weeru lislaam la di weer woo xam ne weeru jéggalante la may jéggulu képp kuy doomu Sénégal di jéggulu it julliti àddina bi yëpp di ñaanal sama njaboot sama doom ak samay soxna samay doom ak sama soxna Fatou Mbaye di ko gërëm di gërëm samay doom ci yar bi ma leen yar ci li ma leen di won bis bu jot di gërëm ñi ma bokkal ndey ak baay di ci jiital suma mag Ousseynou Mbaye alaaji Ousseynou Mbaye di gërëm samay mbokk yëpp di gërëm njabootu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di gërëm njabootu Cheikh Sidil Makhtar Kunta yu njabootu Cheikh Bounama Kunta njabootu Cheikh Bou Mohamed Kunta di ñaanal xalifa bii fi ne Cheikh al Bekaay moom Cheikh al Bekaay yàlla na fi yàgg yàlla na wér di gërëm nag njabootu këru diine yëpp ndax taxawaay bi ma am ci réew mi ak ni nu ma jàppe fu nu toll di ma ñaanal di ma wax yu baax ba pare nag di gërëm waa Grand Dakar fa ma dëkk ñuy sama lépp falaa juddoo falaa yaroo falan ma yare may boy Dakar di boy Grand Dakar yaroo fa yàlla dugal ma ci métier taskatu xibaar jànguma ko ci benn école yàlla jël ma yóbbu ma ci rajo ma ànd ci ak ay kàngam yoo xamante ni ñu may won yoon may dem di dikk am ma dugg ci làmb am lu ma def ci làmb jubóog ñëpp ànd ak ñëpp ba ku bëgguloon làmb bëgg làmb ma am lu ma ci liggéey fii ci kër gii di 2STV ma ànd ak Alaaji Jaay wax naa leen nekkul sama patron sama mag la sama xarit la ñu ànd liggéey bu rafet ba làmb tollu niveau boo xamante ni ku ci amul woon liggéey amoo ci oto amoo ci kër am nga ko ci te bu njëkk mbër promoteur daana ko tëgg mu liggéey ba dee mais du ci am dara dem nañu ba mbër yi doon ay tiitarukaay ci réew mi. gàcce ngalaama mbay. lu waay di liggéey dem jëli ay mbër. lu waay di wone mbër yu bëri am ci ndam am ci succès ma def ci li ma ci war a def ngeen gis it fan yëpp may dem di tukki di dem États-Unis di dem di ñëw pour yëkkati suñu culture réew. ñu am leneen luñ ci rax muy MMA. ku mel ni moo get di ma woo foofa ma fay dem di ko ci liggéeyal ñu dem fa mu am fa ndam ñu boole MMA sabar bàkku fecc succès bu mag am ci man loolu mooy sama métier du ma wax lu ñaaw déedéet du ma def nit lu ñaaw fonk naa Sénégalais yi fonk naa ku mu mën a doon loolu laa lay wax Bijou à part loolu amuma leneen lu ma wax lépp lu ma waay wax yàllaa ngi fi
père yow dafa yomb nag. à part waaw bu yeboo mu yomb. bu yeboo nga ñëw nii rek bëgg ko. père bu waxaat leneen li nga bu yeboo mu yomb à part lii. match bi tas na. père match bi tasul. day waxaatal waa xaaral ma expliqué la père. parce que da nga fi ne waa père xaaral ma expliqué la. mënoo fexe kaay ma wax la. mënoo fexe c'est pas la peine na match bi tas. parce que fii laay yem. c'est bien les Sénégalais. et puis feneen dinaa wax da ngeen a far. dinaa wax leneen xam nga leneen li may wax lan la. yàlla dafa dogal 2STV jur Bantamba TV. may kilifa ga 2STV jël làmb jox ma ni ma yóbbul ci sa télé. boo amee promoteur bu ñëw nga ñëw ñu liggéey boo liggéeyee ak moom signé ak moom ba pare nga ñëw ñun ñu liggéey ak yow ci ligne boobu laa nekk promoteur bu mu mën a doon bu bëgg a liggéey ak 2STV da ngay ñëw Total Média Sport Africa bi boot 2S bi boot Bantamba. nga liggéey man maay ñëw maay indi lamb bi fii ci 2STV loolu nag mu ciy gërëm Alaaj Ndiaye. Mariam Ndiaye Abdou Ndiaye ak ñiy liggéey ci kër gi di ay xale am jom am fulla. xoolal match bi tas na. tasul jeex na bul waxaat dara père tasul bul waxaat dara tasul. bisu mais maintenant Bijou bu dee da nga am question boo ko mais am na question. vas-y, am na question parce que tey Bantamba TV li mu wax xaaral ba rax wax na dëgg. non Bantamba TV déjà il y a les Sénégalais qui nous regardent il faut qu'on soit. Bantamba TV dañ ko interdire lamb Gaston Production. waaw tey jii Gaston Production tëgg ay dates yoo xamante ne. forcément il faut que ñu xaar ci Bantamba TV pour ñu mën a am éléments yi ñu bëgg. oui dama ni. bu fekkee ne dañ ko interdire ci lamb ji naka la Bantamba TV di def. Bijou match bi tas na. li ci kanam raw li bët. yàlla may. kon yow date yii di ñëw Bantamba TV du ñu mën a seetaan ñun ñi ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug ak kii Sathié. waaye dama ni. mais grand Bécaye match bi tas na. attends leneen lu waay di wax. mais wax ko kuy def. defal waaye di nga dem wala doo dem. man li may def nit ñi dinañ ko gis yàlla dina ko gis. waaye toog fii di wax lu ñaaw. Sénégal mais le but c'est pas ça. bu gàmmu jotee ma toog Cheikh Bécaye toog ma yor micro bi ñu ne waa Jale moo fi waxoon lu ñaaw duma ko def. déedéet. na Sénégalais yëpp xam loolu. mais nag maa ngi clean maa ngi nice. est-ce que yaa tooñ moo tax ngay clean. waaw bu yeboo yooyu yi ngay dugal yëpp xam naa la nand naa la yow nand naa la bis yu tamit. waa léegi en 97 laa dugg ci rédaction Walfadjri Ablaye Lam Reine Marie Souleymane Niang Aline Ndiaye. Reine Marie Faye ah. Reine Marie Faye Samba Diop Antoine. mais ay ndaanaan ñoo ma ëmb. Souleymane expérience dugg ci làmb. ah. Père Gaston en 92 a dugg ci làmb. waaw waay sama yoon nekku ci. mais maintenant man. doo ko wax loo mais grand Bécaye. sama yoon nekku ci mais grand Bécaye man li ma bëgg a laajte mooy. waaw yow waxal. parce que man ay affaire confrontation ay man sama yoon nekku ci. man ma question elle est simple. parce que tey jii ñëpp xam nañ li nga def ci làmb. Sénégal yëpp xam nañ ko man jot naa ci am tuuti information li xew te man loolu ça ne me concerne pas sama question mooy aujourd'hui combat yu mel noonu Gaston Mbengue di tëgg est-ce que yow mën na la ci gis ngay commenter wala mën nañ ci gis Bantamba dugal ci ay éléments. raxu loolu du ay defante quoi. raxu defante wu ma. waaw. li ci kanam. raw li bët. d'accord jeex na de. nanu xool. d'accord na Sénégalais yi xool. d'accord man Père Bécaye la dëkk. d'accord jéeri ngoone maa leen sama ma faari ko mën naa ma tëx bii. très bien. du wax lu ñaaw. mais Père Bécaye kañ nga commencé di tëx nii. donc y a un problème. du tëx ah coono est-ce que duñu def 12 ko way la réponse elle est claire. coono ko way. non donc y a un problème donc La ça on réponse, peut elle pas est très régler ça. claire. clair la moo clair. coono ko way. rawali faari kat ko mooy mën naa ma tëx ba balaa dégg ci bala ñaar tàkk en déggoo ko. bu ko ci ma wax ne 12 coups boo bëggee ñu tiré la nga dégg. Père yow lan la kañ nga commencé di ruux nii. waxen la. way Grand Dakar. dina toog Cheikh Bécaye toog ñu dégg ko muy wax lu ñaaw. waay Sénégal Sénégal daal bisu. yal na yàlla guddal seen fan. yal na yàlla may leen wér. yal na yàlla may leen jàmm. yal na réew mi am jàmm. et puis ci weeru koor la nu ne. et puis Marxu ci weeru koor la nu ne. dëgg la. ku ma mais tooñoon baal. même internet yi ñu ngi. déglul ñooñu ñëpp. waaye yow bisu yow man ma toj ñun réew. nga waaw ma waaw. waaye Père Gaston yow yaa su ñu tuddee Père Gaston la doon kii xanaa du yow. alors. kon yoo xam nga mais Bijou daa mel ni yow itam da nga far. xam nga lu ma leen yëg man damaa woor ba ngoon. mais yow itam daa mel ni da nga far. kii moo jur Modou Mbaye. Pape Sidi et puis di la gërëm. ndax li gën a sedd sama xol kii ma fi fekk
ceddo murit nii dama ko fee fekk te ceddo ku baax la. père a ngi te ut Serigne Touba ko ñor. ak ci sa jaar-jaaru Serigne Touba. dëgg la looloo ko ñor bis bu jot ci loolu lay ne. wallaahi xale bi culture moo ko ñor. 80 millions lay perte pour indi fi ay artistes fii ci Sénégal. dëgg la leen wax yooyu. waxuñu yooyu. dee leen wax yu am solo yooyu. père nag xam nga lan la. kii la perdu beaucoup d'argent ci ay artistes yu fi ñëw. père xam nga lan la. père nag li ñuy wax nag moom bàyyi lu ñu wax ko rek. yow moom fi mu nekk nii bu ñu waree wax tey wax waxal li nga war a wax. yow doo ma bàyyi. père yow laa faral nag mais fii moom d'accord. yow may ñu rek gis nga mi ngi ñëw. imam ay commencé changé. Mbaye ndax mu épi bi lan la. lan la. Mbaye bii est-ce que doo bàyyi wax boobu. Mbaye Galle buggul. dafa bëgg nga ni dina wax. doo ma déglu yow. non bisu da nga arrêté. père faa bi buggul lu ñu wax. Bijou nag kaay ma wax la barke yontu yàlla Mohamed du ma wax lu ñaaw te du ma tontu ci dara. déedéet. non non. je ne suis pas comme ça. Bijou yi ngay def yëpp xam naa ko. confrontation et puis émission bi bu leen ko def confrontation. non non du confrontation. non du confrontation. du confrontation. ah da ngeen di seetaan kii muy def seen émission bi confrontation. déedéet deful confrontation sa bay. non non oui ma nag mi ngi leen di jël di leen hold up. ah yow Bijou yow tamit yàlla na yàlla defal lu jàmm. dama fi nekk gannaaw suba. dëgg la bu ma déclaré la guerre. dëgg la ëpp daal wax day dem bàyyi. ñu ngi lay tàmbalee mere fi mu ne nii. ñu ngi lay tàmbalee mere. beneen affaire du damm sama beneen affaire dama créé Bantamba mu def buum léegi dama nekk ci yoon. waaye créé nga créé Bantamba liggéey nga ñu nekk dàqale ci si liggéey. lamb Gaston production te dafa am ay dates yoo xam ne dañ koy xaar. Balla Gaye Gris Bordeaux faaw ñu xam wax la te Bantamba boobu dinaa la tontu boobu dinaa la ko may tontu la. Bantamba 2STV toog nañu 2 ans duñu dugg ci yenn lamb yi bu ñu sondagé ñu jël pay. boobu rek laay tontu boobu dinaa la bu ñu sondagé ñooy jël pay ku mu neex tëggal lamb ñun Bantamba la ñu yor dinañ ko dox léegi damaa nekk ci beneen challenge muy Lady Tigre Lady Tigre laa bëgg mu romb fi ma defoon Bantamba ma yóbbu fa léegi ma mais Lady Tigre est-ce que mën na am sans lamb est-ce que mën na am sans lamb Bantamba moo gën a taxaw Lady Tigre non Bantamba la ñuy xeexal fi ñu di coon ci biir kër gi on a les moyens waaw émission Lady Tigre ni mu mel benn émission waxuma la lamb sportif melu ni ñi ngi toj mais grand sa gàmmu day romb Ñaasaan nag yow. mais grand béykat est-ce que mën nga def Lady Tigre ko seetaan léegi ban mais Bantamba fan lay toll. Bantamba du moromu Lady Tigre. Bantamba ngay tëkkale loolu alhamdulilah xam nga loolu dama ci sant yàlla cey Modou Mbaye waaw Mbaye nag dala fee jële ma faali ko mën naa ma tëx ba dala fee jële waaw ma faali ko mën naa ma tëx ba balaa dégg fukki bala ñaar taax Modou Mbaye te day toj réew mi sa gàmmu day romb Ndiassane laa la Mbaye Fall ak Tafa Bantamba rajaxe réew mi na ma koy waxee ñu rajaxe réew mi rajaxe ren benn Gaston di dugg ci plateau yi di ko rajax yow Bijou. oh ya lan Bijou Ngoné. comme c'est sûr que mënuñu am beneen réponse bu dul bii. xam naa ko du romb foofu. non non ligne bu mu tracé boppam. quand même yow non xam naa ko tamit Bijou. boy Grand Dakar. doo booy Grand Dakar pas Grand Dakar pas Grand Dakar fenn yow dootoo pas Grand Dakar dama daan toog am 7 ans. yow doo ñëw attaqué pas bi déglu ma yaa ngi dégg ñu far 7 ans 8 ans. damay sa problème 7 ans 8 ans. waa ASLM ñaari tali benn tali bu yow question yi ngay waa laaj. dara bis gars yi génn sot pas bi lu nga la jógee dafa paas dama naan toog am 7 ans 8 ans. déglu ma dama naan toog am 7 ans 8 ans. Ablaye Mbow toog Ndiaga Mbaye toog Moungheul Ndiaye toog Bada Mbaye Massa. Père da ngaa tooñ nangu woo tontu pas Pépé ay ndaanaan di wax may dégg doon xale. ñooñu ëpp xam-xam ñi tubaab yi di tiitaroo fii ñooñu xajuñu ci ñoom. ma toog nii yor 7 ans nii ci seeni laa jànge dox. ñooñu ñoo tooñ promoteur yow da nga tooñ. ñooñu ñoo tooñ promoteur yow da nga tooñ. waaw bu yeboo waaw waaw bu yeboo. waaw ko sama yoon nga ni ci weeru koor la ñu nekk koo tooñoon. baal ma. baal ma. bu ma non waxal Gaston kon baal ma. man daal. xoolal waxal. waay waay kii. bul tudd turu Gaston. Pape àtte leen ñëpp na laay bañ. yow ngay modérateur. waaw invité ma toog fii nga may seetaan ak waay. non moo tax ba yow
déedéet yow mais bàyyi jàmbur bi te loo ci xamul père loo ci xamul doon jéego jël na sa défense fii ba ñëpp d'accord doon fii la taxaw doon jéego yow tam waaw booy town la nee na ku laal père Bécaye xam nga duñ fi jaaraat mais doon jël na défense waaw mais doon nga war a doon maa ngi nii. ku faral bi wéet nga ci nag bu kenn yëkkati yéen bu leen yëkkati sa laajal ku faral père Bécaye ku faral père Bécaye sa loxo si kaw. ñu ngi nii yéen Fatou Ndiaye abstinence ngeen woon. suñu papa rek yéen ko doomu Gaston contre doomu Bécaye rek du joué. abstinence la woon. maa ngi def ay taay fi li ñu war a def la ñuy daal di continuer Bijou Ngoné. mais raxu ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi dañuy daal di sëmb nag waxtaan woo xam ne. dafay laaj Sidi pour ma tëj rek benn parenthèse waaw pour ma tëj benn parenthèse parce que tamit certes neex na nii rek ñu wax parce que quoi qu'on puisse dire tamit Père Bécaye daf fi def liggéey bu am solo. dafa def liggéey bu am solo ñun ñëpp oyof bi moo tax tooñ beeg yii yëpp di ci am waaye moom comme ni ma ko waxee sama émission vendredi samedi passé ma faali commanda ma tax ba génn la ci làmb ji dina xaw a metti parce que da ngay làmb ci lépp donc ngay suñu fierté waaye da ngaa tooñ. du bàyyi de du bàyyi de. jërëjëf tooñul Gaston moo sikk Mbaye sikkul. Gaston dafa sikk. day tooñ ñar bi waaye sikkul. dafa sikk. day fa tooñ ñar bi waaye kii Gaston même boo ko tooñee tooñ bu ndaw dalay tooñ bu rëy. waaw mooy tooñ ñar bi. ah non mais man faraluma ko. du tooñ waaye day tooñ. sama père mais faraluma ko. père papa mi ngi tiim téléphone am di xool coach mi dafa tooñ. kon si kon on peut terminer. kon si xam nga nooya. ma wax la ko. maa bañ. am nañ ay jotaay yoo xam ne dañuy bëgg mu murite lool. dañuy bëgg mu ànd ak tënu bi dañuy bëgg mu ànd ak digley yoonu murit moom moo waral saa yuñ ci bëggee dugg dañ ciy ànd ak ki nga xam ne defe naa ne miin nañu suñu diggante maak moom miin nañ ko it ci xarkanamam ci liggéey bi muy amal ci 2STV ci li ko dalee balaa màggal di yegg si jamonoy màggal yenn mbir yu bëri ci yoonu murit daanaka yëpp forox ndollam lay jaar gi yegg si ci ñun mooy càllale gi te barki démb jox nañ ko mbubb moo xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko jox di ko mandargalee ne ko ndamal yoonu murit nga moom Ceddo Murit Sadiq moom lay bàyyi mu tàmm